seen épice Habibi C3S yaatal mbindum alquran centre formation Iqra FKT Fallou Khouma Thiaré La Fraîche Nasrul Mouminina garab ak gàncax boutique Délices Darou Alim Tissu Touba librairie papeterie Gaynde Fatma groupe Sencom service SST multiservice ñoo leen di may kooru Baay Seex segam kenn gisul kalpem ba dencaat na La Fraîche ba xoolaat nu muy def tey ba kooram gi dàq lem segam kenn gisul kalpem ba dencaat na La Fraîche ba xoolaat nu muy def tey ba kooram gi mel ni lem bisum ñeenti fan tey jii nu yewoo ci sant buur di waajal ëllëg Madyaana mooy woote màggalam ndegam maami baale aaye xaaral mu saddi way faulun mafailun bi day génn ay dërëm bésub tey lu waay jàppoon na teg lépp dagg paas tawaaj màggaluk tànneef bu buur yàlla mi gërëm bésub tey lu waay jàppoon na teg lépp dagg paas tawaaj màggaluk tànneef ba buur yàlla mi gërëm ci diggante jant ak weer la feeñee di leer-leeri janeeram ya mooy lampu sowe taasu askanam ci jikkoom la kàngam yi royee farlu ak jubal ci mbindam la gàggante ña daa xëy di sot xalim ci dëddoom la jubbante ña daa dox di tarbiya bu lislaamu ak ihsaanu doon nit mu def xolam bu quraanu doonoon tool mu doon tos ga koy safal bu xam-xam defoon ndànjaama seex sooñ booy keram sa waay gàddu ab yaat yooya dëgmal ca suñ samad ma jël leeri waa mbàkkeeg muséebeeg sa tub maaram bu doon bëgg sëñ Tuubaa ndoxum géej la moo ca lap ba foo làmb daj yërmaande maam sedd nëf sëtam bu doon bëgg sëñ Tuubaa ndoxum géej la moo ca lap ba foo làmb daj yërmaande maam sedd nëf sëtam sëriñ daare yeey péetéem taalim yi lay safoo mbégum gaa yi néew doole sagum baayo yeeg jirim ku am yitte mbaa ay soxla muy xaajo mbaa tawat ñëwal gis ko Seex Abdou Samad làq nay ngërëm samab kalpe daa réer moom la Baay Seexu gaaralaat mu génneel ko jasneer bopp putin sax amul njëgam na buur yàlla guddal fan wi dollil la wér gu mat bientôt mu doon alxaaji Seex Màkka Géela jëm bientôt ma doon alxaaji Seex Màkka Géela jëm allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim seen épice Habibi C3S yaatal mbindum alquran centre formation Iqra FKT Fallou Khouma Thiaré La Fraîche Nasrul Mouminina garab ak gàncax boutique Délices Darou Alim Tissu Touba librairie papeterie Gaynde Fatma groupe Sencom service SST multiservice ñoo leen doon may kooru Baay Seex